suñu bokk internet bi yaa ngi ci Warkha TV soo bañee suñuy théâtre reportage divertissement wala actualité di la raw da ngay daal di abonné ci chaîne bi daal di cliquer ci cloche de notification bi su ko defee nag daal di toog lépp lu ñu dugal di nga njëkk see jot ndax Warkha TV mooy la chaîne qui nous rapproche. xam nga tout le monde sa pes sa loxo bi béggee dara solo sa yaay. moom ne set dafa baax ci nit ah ne leen set sax bokk na si jaamu yàlla. boo bëggee loo ndogoo ngoon di nga ñuqe say pos ñu taal ndog. Fane Ngom yow ku la wax Fane Ngom ko mel ni ku nekk ci mat gu doom jo ñorut. maa ngi war a fay location te yaa ma diggoon te gisuma ko. maa ngi ci xam nga rek koor si koor leen nekk te koor ñun géwél suñu programme day aju suñu géer yi leen koy wéet. waaw damay génn nii mu ñëwee mu gën a neex. am bi ci njëkk njëggal la waaye bi ci digg bi yërmande la bu mujj bi goreel ci safara. ñeenteel bi mooy nga génn suñu kër yi maam. waaw gis nga tamit loolu neexuma de. waaye xam nga tamit parfois xaw nga xaw a ñàngal action yi noonu. waaw moo tax ma yëngal gars yi noonu. waaye waxuma loolu de. loo wax yow ndogooguma te yow laay xaar. ndog. waaw waaye xam nga ne loolu duñu boole waaye. wax nga rek lan nga bëgg a ndogoo yow. xam nga ginaar bu baax rek laa bëgg. man ma xam maa bëgg yu baax. man boo taxee yow damay réew. moo tax lii la tax ma lay wër. wallaay wallaay. yow lu ma laa gis. nee ma rek yow lu tax paa yi nga gën cee coofe. ay waay dëggal loolu. man xale yu góor yi soxlawu ma leen. dañ leen doon rek fañ fii doon rek. waaw paa yu mel ne yéen. di ci bu di def yu baax yi ci koor yi. man moom bi yaa may daaneel. xam nga yaa ma gën xam. sama toos lu laay wër de. tey moom da loxo ci poos. ay loxo beneen nag ay loxo beneen dama lay uti ji. wuy ma. kan laay dugg ci biir. fii wóorul di. yaa ma gën a xam nga fii moom. loolu te bëgguma sa doom gis ma. bàyyi buñ dogoo ba pare nga ñëw defal la bu baax. sa yaay kuura mi naa ko defar de. mooy ñii dañoo wàcc wàcc jot na ay waay man de tey jaayuma dara tey góoma ñu ndogu. waa kii amul fit sama nijaay de tey jikkoy ko booy la may jaay waaye wallahi bu ñëwee ci kër gi du ndogu bër bi mënuma koo teg ba taa ndogu ay jommi naa nag. àddina amul solo. dëgg la de ñun ñëpp benn lañ. coo amul njëriñ. wallaay te damaa toog léegi sama néeg. dégg leen ngeen di jàmmal ndox. dëgg la de sama doom moo tax ma yëkkati 2000 yi jox leen ko ngeen séddoo ko. waay sama doom dangaa baax rek wallaay dangaa baax rek wante lii lépp mënal la ne ci na bañ a fekk. man moom samay mag ngeen. loolu dëgg la dañoo dëkk ci kër gi te ñun ñëpp dañoo war a nekk ci jàmm. ñëpp am jàmm. xoolal sama taatu garab bi ker amul weer koor yàlla war indi ay ker ñu noppalu ñu doomu géwal fee am na ker xam nga fee noppalu ko ba xam tey koor gi daa métti loolu premier koor xoolal fii ni mu sàmmee xoolal fii kii moom boppam na xool di yàq moom lii benn lañu tis loolu doo tis. Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, weeru mbégte la. waaw xam nga ni lii nag yaa ko tey nag heure bii daan na fekk jant bi dugg nag ba heure bii ñaata temps ma tëdd ko di nelaw nag li ma métti na trop.
yow du mën a continuer man de du ma ko continuer heure bi daan na fekk jant bi dugg tey nga téye ko ba heure bii baax na téye ko ba xam kan nga koy def mooy yow kii gu mu gën ma osé nga nag nga ma xew yow yi la gën a naan osé nga nag léegi bàyyi nga fay léegi fii nga ñëw dóor sa ndong sama lool waaw keru yàlla la de kër gaa yàlla ba muy bind ker da laa am ker wala amul ker du ma jug de taluma xeex taluma xuloo xam naa ni kon de tey fii laa njëkk a yettee nit man njëkk a yettee nit man tey fii laa njëkk sama lool bàyyi nga def sama lool sama lool bàyyi nga def bàyyi nga def sama lool mam jàpp ko def nii lii waroo leen ko def bu leen fàtte ne ay jullit ngeen yéen ñaar ñëpp ci weeru koor leen nekk te it ci weeru koor lañ nekk jërëjëf ay julle ma damay tooñ ay julle ma damay tooñ bàyyi territoire am ñëw tëdd sama territoire te jullitay mbokkam jullit nga yow kii mooy sa mbokk yenente bi lu mu wax saa boo ñëwee fii rek joolo waaye tam bul jooy yenente bi nee na mbokku dëgg mooy dëkkandoo yéen moo wax loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokku dëgg mooy dëkkandoo est-ce que xam nga lan mooy dëkkandoo dëkkandoo weesu na sax ci ki nga bokkal waaye boo génnee sa kër juróom-ñaari kër sa loxo ndeyjoor juróom-ñaari kër sa loxo càmmoñ say dëkkandoo lañ waxuma laa nag ki nga dëkkal yéen ay jullit ngeen saa boo ñëwee fii rek joolo te yàlla nee na wal qad karamnaa bani aadam wa amal naaw fil barri wal baxri war a sax naaw minal tayyibaati yàlla lu mu wax foofu mu ne doomu aadama moo ma gën a ci lépp lu ma sàkk yàlla moo wax loolu yàlla te sàkk na ñu gën a doon ay jàmbaar doomu aadama waaye yow mii yaa ko gënal man kon boo góorgóorlu leen baalonte leen àq man nag baalonte leen àq joxante leen loxo yàlla nag nee na ñaari jullit yu xuloo ñetti fan te joxante wuñu loxo ku njëkk a dee sa morom jaxanama